taqale la fil yow mi ci bis bi al axiri bi aji mujj kafaana yàlla na fegal ñu allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu ay tiitam. nee na buntu bi dama ciy wax lu jëm ci bis penc yàlla ñu yàlla musal ca tiit ya nga xam ne moo fa nar a am ëllëg ndax tiit bi bari na lool. imaanukum seenu gëm bil yow mi ci bis bi tasdiqun mooy dëggal bihi ci moom wa billadi ak ci la nga xam ne nii xad ixtawaa làq na fanta bi ci yeewal. nee na bis penc kat ni ñu koy gëmee mooy nga gëm ne bis penc bi lu am la mooy nga gëm ne bis penc moom lu am la du rek lu ñu wax noonu muy ay léeba kulub waaye day lu am dëgg-dëgg nga gëm ko. soo gëmee ne bis penc am na tamit nga gëm mboolem loo xam ne dana fa xew bis yawmal xiyaam ay mbir yu bare bare fa xew yooyu yëpp nga gëm ko. muy misaal nag yenn ci fay xew mu ne kan nashri li koy dekk yi war ngaa gëm ne nit ñëpp danañ leen dekkalaat ku deewoon ku nekk rek yàlla dina la dekkalaat ñëpp ci am. wal xasri ak pang mooy dajale nit ñi ci benn place. war ngaa gëm ne tamit nit ñëpp da tàmbalee ci ka njëkk a judd muy aadama ba ci ka mujj ñëpp yàlla leen dajale benn place loolu mooy xashr. am na ci alquran suratul xashr. wakal misaan ak niki balaas yi nga gëm tamit ne danañ peese jëfe nit ñi yàlla dana peese dana wut ay balaas yu maandoo yoo xam du ci tooñ kenn ku nekk la nga jëf rek moom la lay peesal moom la balaas bi di génn balaas boo xam du bàyyi dara. ku say jëf yu baax wat nga dem aljanna ku say jëf yu bon wat nga dem sawara loolu wax na ko ci alxuraan ci barab yu bare bare. wal xawdi ak déeg ba nga gëm tamit ne am na déeg bu fa nekk ñu koy wax alkawsar. inna a'taynaaka alkawsar kawsar googu mooy dex gi nga xam ne moo nekk yawmal qiyaama nga xam ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci naan. ndab yi dañoo bare bare ba toll ni biddiw yi ni ñu toll ci asamaan ni ñu bare noonu la ndab yi ñu koy naan noonu la bare. yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na sama xeet ñoo ci naan te ku ci naan du tombarate ba faw loolu nga gëm na lu am la. wal jannati ak aljanna man waaye nag bu dee déeg bi dana am ñu ñëw yawmal qiyaama bëgg naan ci déeg bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax malaaka bi ne lu tax nga tere leen malaaka mi wax na ko yow xamoo li def sa ginnaaw ba nga fi jógee dañoo def sa ginnaaw yu bare bari yoo xam ne nii bokkut ak da nga leen santoon moo tax bu ñu bëggee ñëw naan ñu dàq leen boo wane ne kon nekk ci la yonent bi nekkoon dina tax ëllëg nga mën a naan ci dex googu. wal jannati ak aljanna tamit kër la goo xam ne suñu borom daf ko bind jagleel ko ñu koy topp ñu ko topp nekk ci ay ndigalam bàyyi ay teram ñoom la jagleel aljanna. wan niiraan ak sawara tamit kër la goo xam ne yàlla daf ko bind rek ngir ñu ko weddi ñoom la ko jagleel bu ëllëgee ci la leen di mbugal bu fekkee ne jéggalu leen. wakka siraat yi nekk siraat ba tey it day nekk loo xam dañ koy gàll ci kaw sawara nga gëm ne tamit lu am la. wal muruuri ak jéggi ga nga gëm tamit ne siraat ñëpp fay jaar ñu baax ñekk ñu bon ñëpp fay jaar dañ fay jaaree mën naa wut ndax am na ci ñoo xam bu ñu fay jaar dañuy gaaw lool ndax seeni jëf dafa bari woon. am ci ñoo xam bu ñu fay jaar dañuy waaxu mel ne ku waaxu ci ab gaawaay am ci ñoo xam ne dañuy darngu am ci ñoo xam ne dañuy daanu ci biir kenn ku nekk si jëf nga koy jéggee nga gëm tamit jéggi dina am ndax alquran moo ko wax wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya ñëpp fay jaar loolu yàlla da ko dogal ba pare. bu ñu fa jaaree nag ñaari groupe lay doon summa nunajji alladina taqaw dañuy musal ñi ragal yàlla wa nadaru zalimina fiha jithiya ñi tooñ nag ñi bokkaale ñu bàyyi leen ci biir sawara ñu sax loolu nga gëm ko. wal xisaab ak xisaab mooy réglé nga gëm ne yàlla dina réglé ñëpp kenn ku nekk dana wéet ak yow réglé say mbir xool say mbir. wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan ku nekk dana wéet ak yàlla yow kon yéen dong ci ab roq loolu nga gëm ko dana la xisaab lépp loo def mu réglé ko réglé boo xam ne du ci bàyyi dara. wa ka shafaati nabi ni ki ràmm bu yonente bi nga gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ràmm bu ëllëgee ràmm ga ci gën a mag nag mooy lu ñu tuddee ash-shafaatul uzma maanaam yawmal qiyaam bu nit ñi dajaloo yàlla laata yàlla di ñëw di atti nit ñi dañuy sonn foofu lu yàgg-yàgg te yàlla du ñëw bu ko defee nit ñi dañuy sonn jaaxale kuñ xam ku nekk rek yaakaar na mën na ci dara ñu dem ci moom yonente bu ñu dem rek yonente bi wax leen ne la man sama bopp laatal bañ ñëw nag ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko demal ci ron aras nga sellal yàlla te ñaan yàlla jox la te nga tinu ko yàlla tinu la mu dem ci ron aras def loolu yàlla doog a ñu wàcc ngir atte jaami kese loolu sëñ bi di wax ne yawmal qiyaamati ta'ti rusulu qaatibatan wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima
wala iqaab ak mbugal nga gëm tamit ne am mbugal am na mbugalu méttee métti moo xam yàlla nga ko fa teg di ko xaare nam koy xaare yàlla musal ci loolu yu xaasabu def na xisaab def na réglé almaru nit ki ala xitmiir ci xitmiir ma al fatil ànd ak fatil wa ala naqiir ak ci naqiir nee na gëmal bu baax na nit ki lu mu def rek des na ko réglé ndax yàlla ko dara na bugg wa ma ya'zubu an rabbika min mithqaali darra yàlla loo def bu doon affect la sax yàlla xam na ko rawu ko mun na ëllëg na yow man xiyaam nit ki lu mu def rek bu doon xitmiir la wala fatil la wala lu toll ni naqiir la yàlla dana ko réglé mu leeral nag baat yi mu ne wal farqu teqale ga bayna lugati naqiir yi diggante lugatu naqiir maanaam baatum naqiir baat bi ci langue arabe luga mooy langue arabe aw langue wa lugatul fatil ak langue fatil wal xitmiir ak xitmiir nee na soo bëggee xam lan mooy naqiir ak lan mooy fatil ak lan mooy xitmiir dana diglul ay na naqiir waxaa seen naqiir zahru nawaati mooy bitib saal ab tàndarma maanaam ab tàndarma boo dindee doom bi boo lekkee la ci kaw bu bàyyi doom bi loolu képp soo ko tëralee ni jaaxal na ni day mel day am benn xóot-xóot bu ndaw ci biir xóot-xóot bu ndaw boobu moom la ñu tuddee naqiir lu tol noonu la ne soo ko toñee nit bu ëllëgee dañ la koy réglé mu da nga koy fay mënoo musawaane ba jàllale ko wal fatil yëkkunu day nekk fi batniha ci biiram biir kii bi nag biir doomu tàndarma bi day am benn kii bu ci nekk lu nuru ak buum ak wëñ loolu la ñu tuddee alfatil loolu lu ñàkk solal mayis da nga ràññee yaa nabil yow aji xellu ji wal qism xott wi albaydaa may aji weex fi tafsiri ca firima hiya moom allati mooy li nga xam ne yad'uuna danañu ko wooye bil qitmiiri ca qitmiir maanaam tàndarma bi doom bi day am aw xottu weex bu koy muur xottu sew weex bu koy muur xottu waaw lañ tuddee al qitmiir loolu da ci bëgg a wax rek ne nit ki lu mu def moroomam lu mu tuuti donte moo gën a tuuti donte nii doomu tàndarma boobu la toll wala mu gën koo tuuti sax teewul bu yom na xëyama gën koo réglé yàlla du ci bàyyi dara wa yaqaaw dina tàbbi alxisaasu fayanto mooy li nga tooñoon ki nga tooñoon ñu indi ko mu fayu bay na jamma diggante xar mu amuti béjjën wa bay na xar naa ak diggante boroomi béjjën li àdd leen ngeen ak maandu sama foofe dafa xam ne fii ci àddina sax xar mu ami béjjën su mbëkkee xar mu amuti béjjën bu yomal xiyaamee dañu fayantu dafay am seen diggante mooy xar mu amutuñu béjjën dañ koy defal ay béjjën mu dem fayu toll nañ ko mbëkkoon loolu lépp nag maandu yàlla rek la mu ne ginnaaw fayantoo gi day am ci diggante ay mala kon diggante nit ñi kooko waxee noppi kon nit bu tooñee moroomam tam bu ëllëgee fu mën a jaar nag ko fay shakatu ko sant naa ko ala firaqiya ci sama teqale xisaab wa jaalihi ak bu defam moom yàlla kulliyati sama lépp xayra ixtisaab muy ngeen ji sàkkatu yàlla loolu waxi sëriñ bi la nee na maa ngi sant yàlla ci teqale gi ma teqale xisaab ak def gi mu def sama lépp mu nekk ngeen ji ab yool ak tuyaaba ju bari loolu da ko fay jaarale rek mawtun dee su alun ak la muy laaju ñaari malaaka yi ci biir bàmmeel wa azabul qabri ak mbugulum bàmmeel yadxul lay dugg fil yawmi ci bis bi al-azim bay aji màgg fadri xamal nee na dee muy faatu loolu ci bis penc la bokk laaju ñaari malaaka yi muy munkar ak nakiir ci biir bàmmeel loolu tamit ci bis penc la bokk mbugulum bàmmeel mbugal mi am ci biir bàmmeel loolu ba tey ci bis penc la bokk nii loolu na nga ko bàyyi xel idil qiyaamatu ngir bis penc qiyaamataani ñaari taxawaay la suxra bu ndaw bi mamaatu kulli ma insaani mooy deewu bépp nit nee na bis penc ñaar la dafa am bu mag ak bu ndaw nee na bu ndaw bi nag mooy nit ku dee ku nekk rek sa bis penc bu ndaw taxaw na ku dee ku nekk rek sa bis penc bu ndaw foofu la tàmbalee taxaw na wa baadaha ginnaaw bu ndaw bi nag alkubra bu mag bi ginnaaw bu ndaw bi su weesoo nag bis penc bu mag bi moo ci sës boobu fan lay doon mu ne wattil ka loolee an naf fa mooy walga fi suuri ca buftu ba buftu lañ koy wax muy ak liit korne daal korne wala liit goo xam ne malaaka mi moo koy wal saa yoo ko yàlla digalee mu wal ko su ko walee ñëpp dañuy dee su ko walaatee geneen yoon nag ci la ñëpp di dekkiwaate bu ñëpp dekkiwaate nag foofu la bis penc tàmbalee foofu la bis penc bu mag bi tàmbalee kon diggante nit ki
fi muy dee ba keroog bis penc di taxaw loolu ci bis penc bu ndaw la nekk fi ñu walee buftu ba keroog nit ñi di jeex ba ñu àtti ñëpp ba kenn ku nekk dem si kër ñi dem àjjana ñi dem sawara foofu la bis penc bu mag yem ne laa yaati yàlla bu mu dikkee ma bii sama njaay fas ko am firi muy xàcc ni yàlla bu ma sama njaay mi ma jaayante ak yàlla bu